bëgg nga montage vidéo mais amoo temps ngir montage bëgg nga montage vidéo mais amoo moyen ngir jënd logiciel bëgg nga montage vidéo mu amoo moyen ngir fay ñu defal la ko coono jeex na tey dama ñëw ak yéen ngir présenter leen benn logiciel boo xamante ni si c'est alimenté par IA da ngay toog fi nga toog dans 5 minutes ou 10 minutes nga defal sa vidéo jug dem sa yoon bu fekkee ndi ko si chaîne bi maa ngi lay invité kaa sax nga abonné aimé commentaire partagé kon fii lay xewee ci Ali Vision on y va ñu dem. voilà gars yi comme ni leen ko waxee ci début de vidéo bi gannaaw ba mu leen nuyoo ba pare di leen ziare di leen jox seen wàccuwaay gars yi tey damaa ñëw ak yéen ngir présenter leen logiciel bi nga xamante ne c'est alimenté par IA vidéo bi nag tey dama leen koy jaay ni ma leen koy jaay c'est juste da ngeen di abonné daal di aimé boo leen mënee partage vidéo bi tamit ngeen partage ko gars yi damay ñëw li nga xamante ne mooy sama navigateur Google boo ñëwee nga daal di tapé li nga xamante ne si mooy une vidéo boo ñëwee boo tapé une vidéo premier lien bi nga xamante ne si moom ngay njëkk a jot ci kaw moo nekk nii mooy site officiel bi nga xamante ne mooy une vidéo léegi boo ñëwee moom ngay cliquer boo ñëwee voilà gis nga tableau de bord bi indi na la ko maanaam présenté na la logiciel bi boo ñëwee gis nga logiciel bi nii la bindoo voilà léegi boo ñëwee fi nga xam ne moom la bindoo inscrivez-vous moom ngay bës bu fekkee yow inscrire woo amagoo compte boobu léegi bu fekkee da nga am compte fii nga xam ne moom la bind sa connecté man nag damaa am compte ba pare mais damay def inscrire boo bësee inscrire léegi gis nga man dama am compte ba pare moo tax mu daal di may connecté automatiquement fekk yow amagoo compte nag daf lay wax nga daal di connecté maanaam da lay indi benn table boo xamante ne si da nga koy remplir nga daal di def sa prénom nom sa email ak sa mot de passe pour que nga mën a connecté voilà léegi boo ñëwee gis nga logiciel bi indi na la benn fenêtre bi nga xamante ne si mooy modèle suggéré moo nekk nii voilà modèle yi nga xamante ne si moom moo la ko suggéré modèle yi am ko possibilité pour dugg si def sa montage yow c'est très simple lan ngay def da ngay xool yow bu fekkee yow da ngaa ñëw ci biir logiciel bi da ngay xool yow lan moo la fi indi lan ngay liggéey voilà yan façon thème nga bëgg nga léegi nga xool fii ban thème moo la intéressé voilà nga xool yow ban thème moom méngoo ak li ngay def voilà léegi amaat na beneen possibilité boo xamante ne mën nga kaa defee vidéo léegi tey dañoo ñëw juste pour expliquer deux options yoo xamante ne si ñu bari ñu ngi laaj naka nañu mën a defee seen vidéo voilà léegi fii da lay indi modèle c'est très simple boobu moom yaakaar naa mën ngeen koo war a mën a def ndax suñu vidéo yi passé yëpp wan na naka ngeen koy defee naka nga utiliser benn modèle daal di ñëw modifier léegi bii mu ñu gën a intéressé mooy bi nga xamante ne mooy texte en IA gis nga fi à gauche nga bës créer un niveau voilà ak texte en IA moo ni en vidéo voilà ak nga bës ko fii c'est la même chose léegi fii boo ñëwee d'abord boo ñëwee fii yow loolu fi indi mooy maanaam bu fekkoon yow da ngay wax ci wàllum histoire ngay def voilà comme bii gis nga fait historique intéressant voilà wala ngay def vidéo commerciale générale léegi yow da ngay xool ban thème ngay defar ba pare parce que boo duggee ci biir dafa lay indi beneen fenêtre bi foofu nii ñëw pour mais fii mooy li nga xamante ne mooy base bi yow da nga naan maanaam boo ñëwee da nga naan ci vidéo commerciale générale lay wax voilà kon damay bës vidéo générale commerciale léegi su ma ñëwee gis nga indil na ma vidéo suggéré na ma benn vidéo boo xamante ne si c'est alimenté par IA ba pare ñoom ñoo ko defar ba pare léegi nga daan def nga xool mu wax la fi yow ban façon taille ngay liggéey paysage wala carré wala portrait boo ci bës rek day changer automatiquement gis nga vidéo bi def na ko format carré bu fekkoon na ko ngay publier sur Instagram wala Twitter voilà léegi portrait moo nekk nii portrait fekk yow vidéo short YouTube ngay defar vidéo short YouTube wala vidéo TikTok wala vidéo réel kii nii Instagram aussi mën ngaa publier mën ngaa utiliser li nga xam ne mooy format bi dañ koy bàyyi par défaut muy paysage léegi boo ñëwee fii si suuf mu ngi la wax nga utiliser li nga xam ne mooy modèle bi voilà léegi yow modèle bul fàtte modèle bi nga jëloon modèle bi nga jël texte boobu même scénario boobu nga war a def fii bu fekkee yow sa idée ci loolu la idée bi moom ngay jël nga tàpp ko fii voilà gis nga idée bi ngay jël nga tàpp ko fii bu fekkee yow idée bi texte bi da nga koo amoon ba pare wala nga jëlee ko ci chat GPT wala nga jëlee ko ci li nga xamante mooy Bing maanaam lépp loo xamante c'est alimenté par IA mun nga ko jël par exemple ko collé ko fii gis na texte bii mu am mooy lan pour faire une vidéo de qualité il faut choisir une caméra adaptée lii xam nga ni thème bii ma choisir thème vidéo bi ma choisir ak scénario bi lu ma ci bind nekkul benn fii nag dama lay wax que ni yow mi nga xamante ne yaay tànn sa li nga xamante ne mooy modèle bi nga tànn na dëppoog li nga xamante ne si mooy scénario bi ngay bind voilà moo xam yow da nga koy bind wala da nga am texte boo xam ne da nga ko si copier coller ko par exemple aussi mu joxaale pour nga gën a mën a comprendre boo ñëwaatoon fii di wax ci wàllum histoire gis nga da lay wax gis nga
format vidéo bi historique la voilà gis nga format vidéo bi moo nekk nii gis nga voilà léegi format vidéo bi mu ngi nii paysage gis nga Nelson Mandela ci wàllum histoire ngay wax léegi boo ñëwoon nga utiliser modèle bi xanaa fii doo fa ñëw di bind naka nañuy defaree ay vidéo sur YouTube parce que vidéo bi nga choisir nekkul thème boobu nga war a mën a bind fii voilà kon il faut que nga bës li nga xam nga def li nga xamante ne si moom méngoo ak li nga choisir voilà léegi boo paree ci loolu nga daal def ñu bind créer des chaînes voilà léegi fii boo ko bësee rek automatiquement daf lay générer fii benn vidéo même chose vidéo bi lay jël texte yi lay modifier def ci sa texte voilà vidéo bi lay modifier def ci li nga xamante ne si moo sa texte mais comme que ñun texte yi buñ ci def nii méngoo ak moom léegi da ngay génn voilà boo génnee voilà bii boo génnee da ngay ñëwaat fi nga xam ne mooy modèle wala bu mu ñëwee modèle mu xool la moo gën a dëppoo ak li nga xamante moom laay def ma daal di jël comme bii fekkoon ci wàllu trading laay wax wala ci wàllum li nga xamante ne si mooy voilà gis nga affaire de bitcoin moo nekk nii voilà léegi boo ñëwee fii même chose da lay indilaat fee maanaam ban taay ngay liggéey voilà léegi ñu utiliser même modèle bi par défaut léegi bu ñëwee fii lu mu indi fee ak lu mu indi fii du bokk voilà fii nag yow yaay monter voilà gis nga fële dafa na la modèle déjà ba pare fee mais fee par texte la texte bi ngay teg texte bi daal lay suggérer benn vidéo léegi vidéo bu ñëwee moom mën ngaa am possibilité pour changer ko léegi fii booy xool gis nga il na ma benn vidéo bi voilà léegi vidéo bi gis nga mi ngi daw voilà mais am naa possibilité pour changer texte yi voilà am naa possibilité pour changer texte yi gis nga texte bi moo bësee nii léegi par exemple su ma dindee lii voilà su ma bindoon par exemple bitcoin voilà léegi su ma bësoon bitcoin léegi nañu relire laal vidéo bi voilà gis nga booy xool fii mu ngi nii bitcoin c'est très simple nii nañ koy defee am nga deux formats pour utiliser say vidéo logiciel bi nag dafa nekk logiciel boo xamante ne si dafa bëri ay bagages tey nag juste dañuy dañuy envoyé message si WhatsApp bi dañuy laaj dañoo bëgg a defar ay vidéo yoo xamante ne si dañuy bëgg a defar vidéo mais duñu am temps mais logiciel bi ma leen présenté muy une vidéo c'est très simple da ngay ñëw soit nga am sa texte ñëw indi ko mu suggérer la vidéo soit nga ñëw tànn sa modèle daal di modifier li nga xamante ne si mooy sa texte voilà ak say image yëpp am nga possibilité pour changer ko couleur yeeg format yëpp am nga possibilité pour changer ko gis nga couleur bi mu nekk fii design en vert am naa possibilité pour changer ko c'est très simple nii la ngay defee gars yi xam naa ne kon nag fi muy desat ak yéen dinañ jox si beneen vidéo kon nag bu leen fàtte tamit ngeen abonné gars yi abonné leen bu baax ndax loolu dañuy may doole dinañ jox di si beneen vidéo kon ci ngeen jëf